الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. mbokk yi ñuy faral di seetaan ci seen chaîne Le Message TV ñoo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen baalu àq baal leen àq di ñaan yàlla nañu yàlla boole baal. moo xam ni ñuy faral di seetaan ci seen chaîne Le Message TV moo xam ci biir réew mi la wala ci biti réew ngeen faral di ci ànd ak seen soppe seen xarit al Oustaz Mouhamadul Moustapha Kane ñoo ngi leen di nuyu mbokk yi ziyaar leen. xam ngeen ni nag ci waxtaan bi passé àndoon nañu yéen ci naka lañuy jàppoo ñu waxoon leen ci biir enseignement boobu ni leen jaaduwul nit ki di jàpp ba pare di deseeti li ñuy tudde bàkkaar. waaye xam ngeen ni ku tudd jàpp di nga tudd faratay njàpp ak sooy jàpp ba ci yàgg nga juum naka nga koy réparer. tey nag ci waxtaan bu gàtt ñu bëggoon leen a andil lenn ci faratay njàpp. waaye mbokk yi balaa boobu ñu bëggoon leen a bàyyiloo xel ni jàpp suñu tuddee ay farataam dafay wuute bu baax ak faratay julli, wuute bu baax ak faratay koor. ndax suñu ne lii farata la ci julli mooy loo nga xam ni soo doon julli tey soo ko bàyyee boo ko andi waatul rekk mën naa yàq sa julli. waaye suñu ne lii tamit farata la ci jàpp mooy point yi nga xam ni dafa nekk lu essentiel ci biir jàpp bi ngay def. soo ko andiwul ci biir jàpp bi mën naa yàq njàpp bi nga doon def. soo jullee ba pare tamit mën naa yàq julli gi nga doon def. moom farata yooyu nag yow mi may teewlu te di ma bàyyi xel na nga bàyyi xel ni jàpp juróom-ñaari farata la am te benn bu ci nekk dafa nekk lu essentiel ci jàpp bi. boo ko andiwul rekk soo jàppoo njàpp bi du baax te xam ngeen ni njàpp lu yàqu mën naa yàqaale julli waaye julli mën naa yàqu te jàpp du yàqu waaye fu njàq yàqoo nag yóbbaale julli. mbokk yi farata yooyu bi ci jiitu ci juróom-ñaari point yi mooy li ñuy tuddee yéene. mbokk yi yéene farata la ci jàpp bi ngay def ndax innamal a'malu binniyat wa innama li kulli imri'in ma nawa. yéene mooy lan? mooy tax ñu xàmmee dangay jàpp walla ndax dangay jàngu. mbokk yi gaa yi nekk ci daara ji rawatina période sedd bi ñu nekk xam nañu lan mooy jàngu. loolu lañuy tudde naan ñetti abdu donte tooñ la te mooy bu seddee nga fexe ba raxas cër yi feeñ rekk daldi naysal daldi diwu affaire bi marche te fekk na sangu woo. waaye wuute na ak jàpp ndax ki jàpp dafa yéene ni su paree dafa bëgg a julli kon yéene boobu mënta ñàkk ci jàpp kon yéene farata la. ñaareelu farata bi mooy ban? mooy li ñuy tuddee raxas sa kanam. loolu tamit farata la ci jàpp
mbokk yi raxas kanam lañu wax waaye waxuñu tabarkalla sëlmu ndax sëlmu ki nelaw ba yeewu moo koy def waaye soo dee jàpp nag dangay raxas kanam ndax suñu nee raxas kanam dafay ànd ak ay charte te mooy fi sa karaw yam fii ci sa kanam ngay commencer nga raxas ko ba ci sa suufu sikkin fi nopp bi ba ci nopp bi nga raxas li nekk ci biir ak ci biti yépp loolu tam farata la ci njàpp moo tax sooy jàpp bàyyi ko mënoo ko ñàkk andi ndax lu essentiel la ci jàpp bi wala soo ko andiwul rekk mën na yàq njàpp bi nga doon def yàqaale julli gi ñetteelu farata bi mooy ban mooy nga raxas sa ñaari loxo li commencé fii ci tikki jara bi ba agsi ci sa conco loolu tamit farata la ci jàpp bi ngay def waaye ma bàyyi loo leen xel ni leen raxas loxo ci jàpp am na ñaar mooy booy soog a commencé raxas ko ba mu agsi fii ci tikki jara bi loolu du farata dinañ ci ñëw ci waxtaan bi di ñëw waaye raxas ko ba mu yem ci conco bi loolu tam mooy ñetteelu farata ci jàpp moo tax soo ko andiwul tam sa njàpp li du baax ñeenteelu farata bi mooy ban mooy nga masaa sa kanam sa bopp li commencé ci karaw gi fi mu yam fii nga masaa ko ba mu agsi ci kawar gi yam fii ci loos bi ñu bàyyi xel ni bopp itam dafa am ñaari charte yu mu dajale te mooy dem bi ak delloo siwaat masaa bi waaye dem bi rekk mooy farata ci njàpp loolu tamit ñu xàmmee ko kon sooy jàpp mënoo ñàkk a masaa sa bopp dem bi ndax loolu lu essentiel la ci jàpp ndax farata la juróomeelu farata bi mooy ban mooy nga raxas sa ñaari tànk ba mu yam ci dojjur bi bu ñu nee dojjur mooy ñaari yax yi nekk ci sa tànk te xaw a ubbeeku tuuti loolu tamit lu essentiel la ci jàpp mënoo ko ñàkk indi wala njàpp li dafay yàqu moo tax sooy raxas sa tànk bu dee tànku ndeyjoor bi dangay commencer ci baaraam bu ndaw bi raxas wuti baaraam bu mag bi soog a yéeg ba ci dojjur bi bu dee baaraamu tànku càmmoñ bi la te mooy tànku gauche bi dangay commencer nga raxas ci baaraam bu mag bi wuti baaraam bu ndaw bi nga yéeg ba mu yem ci dojjur yi wax naa la ni la dojjur bi mooy ñaari yax yu ubbeeku yooyu nekk tuuti rekk ci yeel bi kon loolu mooy juróomeelu farata bi ñu bàyyi ko xel juróom-benneelu farata bi ci jàpp mooy li ñuy tuddee nga bombu cëri yi raxas ko raxas bu dëgër loolu tam farata la mbokk yi lan moo tax ñu di ko andi ndax dañuy bañ sooy jàpp ngay sotti ndox bi rekk te bañ di ko bomb kon bomb boobu nga koy bomb wala raxas boobu nga koy raxas ñu bàyyi xel ni farata la ci jàpp bi ngay def juróom-ñaareelu farata bi mooy li ñuy tuddee gaaw waaye suñu nee gaaw ci jàpp mooy dañuy bëgg nga concentré wu ci jàpp bi ngay def ndax dañuy bañ sooy jàpp cër boo raxas waxtaan ba mu neex la nga soog a raxas beneen cër
moo tax dañuy bëgg tabarkalla nga gaaw concentré wu def fulla ak fayda ci jàpp bi ngay def moo tax sang bi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waxoon ni nu ki jàpp te rafetal njàppoom mooy ki nga xam ni bi muy jàpp fi mu commencé ba fi mu jeexale amul benn yoon boo nga xam ni waxtaan na fi waxtaanu àdduna mu ni kooku mooy ki jàpp te rafetal njàppam kon mbokk yi wax naa la ni la farata yi nekk ci jàpp juróom-ñaar la te mooy yéene raxas sa kanam raxas sa ñaari loxo ba mu agsi ci conce bi masa sa bopp dem raxas say tànk ba mu yam ci dojjur yi nga bombu cër yi ngay raxas waaye tamit nga gaaw jox fulla ak fayda ci jaamu gi ngay def mbokk yi nag ñu war a wax ci sooy jàpp ba ci yàgg nga juum ci benn farata naka nga koy defaraate naka nga koy réparer mu nekk lu am solo bari na ñoo nga xam ni suñuy jàpp bu ñu juumee benn pexe rek la ñu am mooy commencé waat njàpp bi déedéet bi njëkk ci soo juumee ci jàpp mooy juum boo nga xam ni danga koo def ci biir jàpp bi wala juum boo nga xam ni danga koo def bi nga jàppoo ba pare wala juum boo nga xam ni danga koo fàttaliku bi nga jàppoo ba julli ba pare ñett yooyu bu ci nekk ak àtteen mbokk yi juum bu njëkk bi mooy ki nga xam ni dafa bàyyi benn farata ci biir jàpp bi naka la koy réparer tuddal ma benn farata waxoon naa la ni la raxas kanam farata la bi may jàpp dama raxas sama loxo ma gàllax ndiku sarax ndiku ñëw ba war a raxas sama kanam ma tëb ko ndax dama ko fàtte raxas sama ñaari loxo bi ma masaa sama bopp ba war a raxas samay nopp sama xel dem ci ni kat raxasuma woon sama kanam su boobaa doo commencé waat njàpp bi nan ngay def dangay arriéraat ba ci sa kanam nga raxas ko ñetti yoon waaye raxas cër yi nga raxasoon te mooy raxasaat ñaari loxo yi masaawaat sa bopp dem dellu siwaat sooga masaawaat sa ñaari nopp sooga dem raxas say tànk noonu nga koy réparer boo fàtte woon sa ñaari loxo tam ba ci concali dangay dellu siwaat raxas ko sooga raxas cër ya nga raxasoon boo fàttee masaa tamit bay raxas say tànk sa xel dem ci comme masaa farata la dangay dellu siwaat nga masaawaat sa bopp dem dellu siwaat sooga raxasaat say tànk kon wax naa la boo fàttee benn farata ci biir jàpp li te pareegoo noo koy rectifier ñaareel bi mooy su fekkee ni danga jàpp nag ba pare fi nga demee bay jug sa xel dem ci ni fàtte naa benn farata ci biir njàpp bi maanaam bi ma jàppee ba pare rek sama xel dem na ni raxasuma woon sama ñaari loxo ba ci concali wala masaawuma woon raxasuma woon samay loxo wala masaawuma woon sama bopp su boobaa comme yaa ngi toog te jugagoo ñu ni su boobaa dawalaatal sa yéene beesalaatal sa yéene nga dem raxas cër booba directement 3 fois
njàpp li baax ni ci noonu tamit mooy su ma jàppoo ba pare sama xel dem ci ni am na fu tooyul ci cëri njàpp yi ma doon raxas su boobaa tam damay beesalaat sama yéene rek dem raxasaat cër boobu noonu ma fàtte woon kon wax naa la su ma fàttee benn farata ba jàpp bi jeex nan laa koy rectifier mu des nag mbokk yi bu ñetteel bi te muy bu am solo mooy ki bàyyi benn farata ci jàpp bi ba julli ba pare dem doxe ay soxlaam xelam dem ci ni bi muy jàpp tëboon na raxas kanam te farata la bàyyi woon nga raxas say loxo ba ci conce bi te farata la bu boobaa nooy def ku bàyyi benn farata ci faratay njàpp yi ba julli ba pare ba doxi say soxla sa xel dem ci ni am na farata boo bàyyi woon na nga bàyyi xel ni su boobaa njàpp la nga jàpp woon yàqu na julli ga nga julli woon yàqu na kon dangay dem jàppuwaat baamuwaat julli gi nga julli woon loolu tamit lu am solo la mbokk yi ñu bàyyi ko xel kon est-ce que jaaduwul nga xàmmee farata yi waaye boo xàmmeewul farata yi doo xam saa boo ci juumee naka nga koy rectifier kon wax naa la lan mooy àtte soo juumee ci biir njàpp li wax naa la luy àtte soo fàttalikoo ni am na cër boo bàyyi woon ci farata yi bi nga jàppoo ba pare wax naa la tamit su fekkee julli nga ba pare sa xel dem ci ni bàyyi woon nga benn farata nan nga koy rectifier yàlla nañu yàlla defal dégg ak topp kon farata yaa ngoog ñu leen di xaaraat ci beneen waxtaan ci sunnay njàpp ak lu tàqali sunna ak farata ci njàpp ak soo juumee ci sunna noo koy defaraate seen mbokk seen xarit seen soppe al ustaz Mouhamadul Moustapha Kane wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu